man bu ma génn xoolal bu ma génnee wax maaya man dëkkukat laa te muñkat laa ba nga jooyee ñëpp a jooy ndeysaan yow wol leen man muñkat laa te dëkkukat laa des fois aatuma réeroon pour jënd si mbaa bu baax la KMD ñëw jënd aatuma réeroon feeñ na kaay ñëwal defal commentaire ma gis la ñëwal KMD xam nga foo ne may leen ma tuuti s'il vous plaît may leen ma tuuti ma am lu ma leeral xaar ma def gros plan ñëpp gis baal leen ma tuuti rek live bi dama ko ubbi doon ne ku am ordonnance yégal ñu jëndal ordonnance yéen ñëpp seen kanam foofu laa ubbee Mbathio Ndiaye depuis démb ba keroog sax dama ne koon mu ñëw mu def demande mu jaay bagage ami bu ngeen xoolee keroog wane woon naa stock fan yi amutoon jot démb mu def fi demande ba sonn gisuma ko sànq mu woo ma ne ma kalimaan si laay bi jël ma pour ma jaay saagi si laa leen ne may leen ma tuuti ma jël Mbathio Ndiaye am na ordonnance xam nga bu ngeen xoolee maa leen doon tooñ ne dafa am ordonnance du dëgg mu yëg daal di taal wane saaga mi ñu dem ci kaay ñu jaay saak kaay ñu jaay saak kaay ñu jaay saak am ñu jënd Pape Mbaye jënd ñeneen jël ay numéro ainsi de suite seen kanam la yéen ñëpp ñu dem ba ci biir chinois bi def demande ñuy tooñante sama 100 000 sama 600 000 ainsi de suite ñuy kaf benn moment man ma sëgg sama téléphone doon am ñu may waxanteeg téléphone ndeke Mbathio ak chinois bi ñu ngi doon waxante ba Mbathio parce que loolu après laa ko doog a xam Mbathio daal di ne chinois bi parce que yónnee nañ ma vidéo bi am na ko ëmb 4 mois 10 jours man loolu déglu ma ko yëgu ma ko fekkewu ma ko même bu dee maa ngi ci live bi mais j'étais concentré sur mon téléphone parce que bu ma déggoon Mbathio wax am na ko ëmb 4 mois 10 jours man sama bopp dinaa ko ne Mbathio koo kan la puus wax ji mais gisu leen sama benn réaction loolu moo tax ma ne déglu ma ko parce que maa ngi sëggoon sama téléphone ma jékki-jékki gis Mamy Cobra def demande ma jël ko mu nekk di siif ma ne ko may ma kee def publicité am du dëgg ma jékki-jékki ne Mamy Cobra lu la andi man woowu ma Mamy Cobra ne ko ñëwal ci live bi Mamy Cobra mën na taal live am ku dee ak sa bàmmeel barki yonent bi mosuma ne Mamy Cobra allo ñëwal ci live bi bu doon dama ko def day mel ni kon maa ngi leen di jaxase woowu ma Mamy Cobra barki alxuraan léegi Mamy Cobra bu duggee ci live bi mu jékki-jékki di naan man de dañ maa tax ak man j'avais même rien compris ñu topp si ruube di ruube ba affaire bi wàcc ñu nekkaat si leneen am ko ma woo Amérique jëluma ko parce que mu bind ma ne ma yow comprendre loo ma ne ko j'ai pas compris mu ne ma Mbathio moo bind wax ak chinois bi am na suñu dëkk ku ñu takk même bu dee tuddul turu Mamy Cobra waaye léegi am ñuy woo ay nit naan Kaliphone mu ngi def yëfu seytaane ban yëfu seytaane laa xar seen data ndey def yéen ñi non parce que dafa am ñu toj seen cottu ndey non xaara am ñu woo Abi Arouna Diop di ko naan ay Kaliphone yu muy def yëfu naafeq la ban yëfu naafeq laa fi def ba Abi Arouna Diop di ma naan xanaa nga rus sa jabarak yaa ngi toog fii di jaxase ay jigéen ban jigéen laa fi jaxase du katt ndeyam yooyu ngeen génne ma si dégg ngeen yow mi woo Abi Arouna Diop bu ma gisoon sa fii ma bloqué sa ndey man du ngeen ma dugal parce que yaa ngi dégg man dañoo ma fi ay jigéen di leen di jaxase man bu ma defee ngeen wax bu ma deful ngeen wax luy problème bi non lan laa fi def defoo fi dara man sama live laa taal Mamy Mbathio Ndiaye toog di jaay yow bi Mamy yéegee sax xamoo yow bi Mamy yéegee sax comprendre ñu ngi toogoon fii di commentaire négatif dama ne bàyyi leen di ko tooñ comme fay na jeex na man si loolu laa nekkoon ba Mbathio Ndiaye nekkee di wax ak chinois bi loolu prêté wu ma sax attention parce que bu ma prêté attention man en personne dinaa ko ne waa Mbathio Ndiaye kan moo ëmb am 4 mois wala 5 mois dinaa ko si poser même question même seen Pape mu ngi déglu mais prêté wul attention kenn xamul sax li xew kenn xamul li xew man prêté wu attention léegi kon foofu fan laa andee pour jaxase ngeen di woo Abi Arouna Diop di ma woo naan man am na ñu may woo di ma naan yaa ngi ñàkkal sama fayda fan laa ñàkkale sama fayda TikTok bi nit dafay xamee affaire na fekk wala affaire fumiste nit dafa xamee Kaliphone ay jaxase ay jigéen man damaa nekk si ñàkk fayda yooyu bu ma xamoon ki woo Abi Arouna Diop damay bloqué sa ndey Abi Arouna Diop dégg na li ma ko wax man moomu leen man dinaa jël Mbathio Ndiaye woo bi ci Mamy Cobra pour teg leen si live pour ñuy xasante pour ñuy saagante dama nekk si yooyu lu ma siy gagné live la moom mu wax en direct Mamy Cobra ma gis demande am xaw ma sax lu xew ma jël ko parce que comme sama ami TikTok la bu defee demande day refléter da ngay gis muy def nii nga xam ne sax ami TikTok mu ngi def demande ma jël ko
ba ma ko jëlee moom it mu nekk di wax maa ngi koy naan ngénte bi kañ la est-ce que da nga am doom man j'ai rien compris mu ngi may naan tonton Kali am naa doom kay ngénte bi après nawet lay doon ma ne ko ah ngénte bi ñuy toog di wax j'ai rien compris si la après am ku ma bind message moo tax ma leeral ma ne ah kon sànq Mbathio dafa waxoon wax ji léegi bu ngeen ma woowee naan man Kaliphone yaa ngi jaxase jigéen ban jigéen ku taf da ñëpp ndeyam na wax dama jaxase jigéen maa tey jaxase leen kon bu ma fi jaxase du yéen a nekk continuer seetaan jaxase yi luy seen problème ah bu leen ma fonto waay di ma toog di ma sonal fii léegi nag mooy jale ay jigéen di jaxase man ma leen di gis tout le temps ñoom ñuy jotee may ñëw di la naan juboo leen seen biir nekk leen benn bañ ngeen ko ba Mamy Cobra ba mu duggee maa ngi koy naan doo nuyu Mbathio maa ngi koy naan barki démb rek Mbathio Mamy Cobra bind na Mbathio message loolu yëpp maa ngi koy sax wax man j'ai rien compris xaw ma sax lu xew ngeen bëgg ma dugal si ñàkk fayda ah gàtt leen dem waay bu leen ma sonal waay léegi nag Sall Ngari lam torodo ñun ñëpp ñu ngi fi woon yow mii xamoo li xew man mii xaw ma li xew man mii sax maa ngi gis Abi Arona mi ngi may woo léegi nii waaye mënumaa jël parce que dama nekk ci sama téléphone bi nga xam ne nii moom laay wuyoo nii comprendre nga léegi ñun yëguñu li xew man daal dégg naa ci commentaire yi sànq bi Mbathio di wax ñu naan Mbathio koy gaaruwaale koy nanga man sax xaw ma lu xew maa ko muus lu nii rek ñun ba Sinwaa bi ñëwee maa ngi koy yekk naan ko siga yi nga sing yi nga sing yooyu di wax nit ñi di reetaan di ambiance Mamy Cobra nag bu mu yéegee na mu waxee dafa mel ni kuy tontu si ak ku mere yaa ngi dégg donc foofu Mbathio tëjee sa micro li ngay wax ngi ci génn de Mbathio tëjee sa micro bala ngay waxati xay yow it yaa ngi dégg donc yow sa yoon nekku ci yëgoo tinoo après ci nga comprendre nga daan ne ndakate nii la demee yow xamoo woon Mamy Cobra moo def demande yéeg ba mu yéegee sax dafa ñëw di nanga waaye daal yow yëgoo tinoo ñun yéegaluñ fi kenn di jaxase ndax ñun ba ñu ñëwee yéegal sax ñun jàmm lañ fi woote gisoo man Mbathio Ndiaye daa yéeg man bu Mbathio Ndiaye yéegul woon tey du ma yéeg ci live parce que maa ngi nii soog a yéeg si Dubaï sangu sax defaguma ko te maa ngi war a julli nii ci xaaju guddi gii yaa ngi dégg donc problème bi mooy man ba ma gisee Mbathio dama ne xaaral ma jéggalu ko Mbathio ndax man fan yii yëpp damaa guilty problème bi ma jël topp am Mbathio indil Mbathio fu ma toll ne tulli Mbathio ma ne amel naa ko àq te man ñemew ma àq ma ne xaaral ma jéggal ko ba ma ko yéegee ne ko jéggal ma mu ne ma jéggal naa la sama xol bi sedd waaye daal xaw ma lan moo xew man wax fa dëgg yàlla li Mbathio wax man dégguma ko man dégguma li Mbathio wax gis naa nag commentaire yi di bind naan ko Mbathio yaa ngi gaaruwaale xaw ma lan la Mbathio wax après nag ba nga waxee yow Kaliphone nga ne dañ ne Mbathio nee na am na doom bu am 4 mois ki doom bu am 5 mois Mamy Cobra yi comme ni mu waxee ne man dañ maa laabaan ak sama pot ak sama nangama ma ne kon am na lu xew waaye yow sa yoon nekku ci yow defoo yëgoo tinoo léegi nag wax jooju jeex na Mbathio wax na Mamy yéeg na. gis na ci boppam tontu na ñu ngi may yónnee sax vidéo bi nii dama partie bii la may ma sëñ Pape jum na ma la télé s'il te plaît toi déglul fii vidéo bii la man bàyyiwuma sa xel am na ku capteur yónnee ma ne ma lii la déglul. mu am doom ci 4 mois 5 jours. ginnaaw bi mu am fit. man lay xale yi bëgg man xale yi bëgg bi dana mel ni kañ amoo kañ mayoon. boo xoolee fii sama réaction j'ai même pas réagi xaaral ma tourné caméra bi ngeen gis. sama bàyyi nga sax xel yëgoo ko déglul fii. bi dana mel ni kañ mayoon jëkkër mu am doom ci 4 mois 5 jours. ginnaaw bi mu am gis nga maa ngi naan fii pour man ay lépp la. man lay xale yi. gis ngeen. man xale yi bëgg bi dana mel ni kañ amoo kañ mayoon jëkkër mu xëy ne am na doom ci 4 mois 5 jours musuma gis Sénégal. gis nga fii maa ngi naan sinon lan ngay jaay bu doon intéressé wu naa si lu Mbathio waxoon fii dama ne waa Mbathio kan moo fa am 4 mois 10 12 j'ai bien compris parce que maa ngi dañ koy leeral yow topp damay ne waa dañ koy leeral waaw doo leeral kan moo am 4 mois loolu mooy doon jaxase mais fii boo xoolee maa ngi naan chinois saaki ngay jaay ay faux la parce que j'ai rien compris déglul bi dana mel ni kañ mayoon jëkkër mu am doom ci 4 mois 5 jours ginnaaw bi mu am fit man lay xale yi bëgg man xale yi bëgg bi dana mel ni kañ amoo kañ mayoon jëkkër mu xëy ne am na doom ci 4 mois 5 jours musuma gis Sénégal. ñoo gën a valoriser voilà Sénégal am na fi Sénégal am na fi
Baya. man chinois bi fu mu xamee sama tur naan ma mbaaya lii mbaa jàmm la chinois bi naan mbaaya nii fii boo xoolee mbaaco lu mu yax yëpp maa ngi fee di xool télé beeg maa ngi naan booy bi na wàññi télé bi concentré wu ma sax xaw ma sax si laa ne nañ may kii publicité après si la Mamy Cobra yégee j'ai rien compris parce que man bu ma comprendre loon Mamy mbaaco am na lu ku muy jéem a gaaruwaale dinaa ko ne waa mbaaco gaaruwaale pour lan la waa mbaaco ku moom wax ci dama koy intervenir mais même Pape Mbaye fii boo gisee mu ngi naan chinois ciñ même Pape Mbaye fii chinois bi yuuxu na parce que ñun bu ñu xamoon am na ku muy waxal ñun kenn moomunu di nga gën Pape Mbaye ne waa mbaaco ku moom wax ci naan ku moom wax ji waaw mais ñun réagir ñu fi on a rien compris kon ban intérêt ngeen di toog naan am na Californie mu ngi jaxase ay jigéen ah mu ngi nii man maa ngi nii fii boo xoolee fii maa ngi concentré wu sama téléphone. Californie maa ngi yéeg ak sama beneen téléphone bi Californie maa ngi yéeg ak sama beneen téléphone bi jël ma. mu ngi nii mbaaco ba léegi mu ngi wax ay 4 mois 10 jours boobu man bu ngeen ma xoolee sama image maa ngi sëgg sama téléphone j'ai rien compris maa ngi def demande ak sama beneen téléphone bi jël ma sëñ Pape maa ngi def demande ak sama beneen téléphone bi jël ma. bu dee demande la fees nga def commentaire rek ma lonk la. waaw am nga loo wax yow. génn suñu dëkk bi nga dem ñibbi. waaw am na yoo xam ne man su ma ko fi defoon. dootuma génn damay tëdd naan café tëdd rek di naan ay malaajo. damay naan malaajo de chinois. fii bu ngeen xoolee ba léegi maa ngi nii sama téléphone laa sëgg boobu dama tëj sama micro mbaacoo ngi wax bàyyiwuma sax xel lu mu toog ndax ay malaajo ay yeneen j'ai rien compris léegi bu ngeen waxee fii Californie mooy jaxase lan laa fi jaxase. ngay ni may message di ma naan ay nii nga def baaxul ak waaye ma damaa lijjante ndeem loolu démb ba ma toogee tamit Adji Sarr dugg fii dina day defal kañu bu am 10 ans ma xëy tey ay daggit ku ne naan Californie lu tax muy invité Adji Sarr yéen a ma moom bay xoolal ku may invité ku mu dul invité semaine passée invité wuñ fi Ndeye Khady Ndiaye si YouTube bi ñu naan Gumbalaa jox na ko 100 millions chèque yeeg yu kenn xamul kenn dafa wax Adji Sarr dugg fii ñu ne lu tax ma gis am ku ma yónnee benn vidéo am ko si def naan way Californie sa mbokk bu dee woon doo invité Adji Sarr man damaa li jënt ndeyam loolu yéen Sénégal bu ma bëggee def dara nit mën na ma tere def dara sama panel ma moomal sama bopp sama compte nit nee ma Californie doo def lii sa compte wala le kooku ndeyam juróogu ko biir Sénégal yéen ku ngeen yàq yéen moom seen panel def leen fu lu leen saf maa moom sama panel lu ma saf laa fi def man nit daf may contrôler waaye yow sëñ Pape Mbaye boo defee commentaire ma jël la man dama bàyyi xel sax si lu mbaaco wax ngeen di may woo di ma naan Californie yaa ngi jaxase jigéen ñi man lu sama gàtt si loolu ñoom ñoo jote seen jote maa ngi toog naan ba Mamy Cobra duggee maa ngi naan ba procureur du auto séjour j'ai rien compris ba maa ngi naan Mamy Cobra doo nuy mbaaco bu ma xamoon ne ñoom ñaar dañoo defante giita ngaas est-ce que dinaa ko ne doo nuy mbaaco dama si toog duma si ŋàng ngeen di may andil ay détails lu ma deful ngeen bëgg naan man Californie yaa def li wala yaa wax li sëñ Pape foog nga def commentaire xam naa demande yi ñoo bëri ma lonk la quoi après ñu jàll si leneen waaw mbaaco eggalil sa saag yi nga doon jaay yi wone ko nga xool KMD fii waat dafa bëri kii dinaa ko jël mu ngi may audio rek dafa bëgg yëg après day jënd sa saag ak daal yi wane waatal sa saag yi ak sa daal yi sa micro dafa mel dafa tëju sëñ Pape boo defee commentaire wala nga may cadeau ma lonk la sëñ Pape bu dee ak may dégg ubbi naa ko Kali bu dee mën nga may cadeau ma jël la waaw gis naa la waaw ok. ana Pape Mbaye dafa wàcc. non mu ngi yëg maa ngi doon lijjanti sama livraison yi. mu ngi yëg. ok kama KMD bu dee mën nga sànni benn fleur. dëkk bi seytaane yee rambaaj yee waa ba